أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان واسكننا في وسط الجنان واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان آمين يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم آمين. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الخير وعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعضاء يا رحمن يا رحيم اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيادة آمالنا واقرم بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واصبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك ذكرنا واعتقادنا والثقة بك ذكرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلاد السنغال وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات عليهم أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا ومغفرة ما تلونا ورحمة ما تلونا من كتابك العظيم هدية واسلة ورحمة متصلة منك إلى روح عبدك allahumma balligh ñu bàyyi daan defee lu mel ni que comme union bi wala leneen loo mën a jël ak foo ko mën a jëlee ci biir réew mi ñu ne nañu àndandoo joxante loxo di xàccandoo di dóorandoo ndax bari waa na koo xamante ni mu ngi nekk ci yàllaa ngi dogal mu nekk ci benn tarixa waaye dafay jàpp ni fa mu nekk foofu rek la kii tamit jàpp loolu yaakaar naa te loolu dafay indi ak réew te mag ñi daawuñu ànd noonu boo seetloo ci ay nettali yu bare bare keroog bi ñu demee ci jotaay bi ñu doon def ci kër Oustaz Daouda mi papam mu ngi leeral ci diggante maam Serigne Touba radiyallahu anhu ak maam El Hadj Ahmad Baro maam Seydi Hadji Malick ñeneen ñi ci des yëpp
noonu lañ daan doxale ñoom ñëpp dañ daan xàccandoo di dóorandoo ci baatu wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. loolu daal moo waral mbooloo mi tey ba ñu ngi ziar bu baax suñu président Hadj Makhtar Mbodj moom la ñu def président bi mu bokk ci waa kër maam Serigne Touba radiyallahu anhu. waaw tey sëñ Babacar mi nga xamante ni moom la ñu seet si suñu sañoon nag waaye nag dañuy sant yàlla ndax fa amma bi ni'mati rabbika wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ndax alxamis yële ñu génn la ñu demoon daara Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy daaraam ji Grand Sandi fa la ñu mujjee ndax ñun lii alxamis bii ñuy def ni maanaam guddik àjjuma gi dañuy def membre yi alxamis bu jot ñu am ci kenn ku ñu dem loolu mooy programme bi maanaam ak nemmeeku lay doon bu ko defee li nga xamante ne mooy suñu programme bu mag mooy 3e jour koor chaque koor ñu jàpp ñetteelu fan daal ci def conférence boo xamante ni ba tey universel lay doon rek maanaam ci wàllu lislaam ci wàllu mag ñi lépp nañ koy waxtaani tënk ko waaye nag loolu ba tey it dañ koy tourner ci suñu biir bii ñu génn ñu ngi demoon dëkk quartier bu ñuy wax Wasila fii ci wetu Kër Issa waaw suñu mbokk daara bu ñuy wax Adama Diaw di transporteur moom it bokk ci waa kër maam Serigne Touba radiyallahu anhu waxoon na ni sax day ñëw waaye moom it dafa demoon Touba ba doog a wàññeeku mu ngi këram waaye mu ngi jotal ak njaalam waaw nekk noonu it suñu présidente soxna Kumba Fall moom it léegi rek mu ngi may sànni xel daane ba dama ma ko waroon a teel a wax ndax moom ñëwoon na jaale si waaw waaye dafa waxoon ni day ñëwaat tey moom mu nga dëkk ba kër Seyib Ndoye moom mooy suñu présidente ba pare it yoon nekk trésorier waaw vice président bi mooy Serigne Babacar waaw Oustaz Babacar mooy suñu vice président waaw man nag maa leen yoral kàddu gi waaw di jéemantu comme que maa ci gën a bari wax ñu jox ma kàddu bi man maay porte parole bi bu ko defee ak Oustaz Mame Demba Ndiéguène Oustaz Daouda Ndiéguène ak suñu benn kal bu ñu sonal sax soxna Ndeye Marème Sow bari na ci gaañi ñoo xamante ni ñu bari mbooloo mi tollul nii waaye nag waaw Oustaz Aline Dia waaw ak ñeneen sax ñoo xamante ni buñ dee lim rek dafay bari te gaañi moom am nañu fulla ci waxtu bi moom bu jotee rek dañ naan acce nañu arrêté boo ko defee lii daal moo nekk jotaay bi ñu waxoon nag fi mu ne nii alxamis le 21 la ñu jàppal soxna Koumba Fall pour demal ko ci tournée yi ñuy def maanaam ci nemmeeku yi waaye nag tey jii lañ ko jàppaloon waaye ñu ne comme que li nga xamante ne dal na ci suñu kaw ñu nangu ko ndax muy baat bi ma wax sànq wa maa bi ni'mati rabbika fa hadith ba ñu demee kër ci daaraam daf ñoo dalal lool Oustaz Babacar waaw ànd ko soxna àjjana kër moom wane na àjjana ji bu baax sax macha allah xéewal yéeg yëpp macha allah ñu toog fa waxtaan fa ba mu guddi lu ñu daawul def sax mu jigi ñu ne tey lii de moom dafa ala daw bi ndekete yoo gis nga li yàlla di dogalaat yàlla waxoon na ni kon dinañu dajewaat ci beneen daje boo xamante ni mën nañ koo tuddee naqar waaye du naqar waaw ndaxte yàlla moo ñu fi indi te nu mu ko neexee rek la ñuy yóbbu waaye kon dañuy ñaan ci yàlla suñu waajur yi di bàyyi imam Samba Sène jotaay bii waxtu yii ak lépp luñ ko fi tëralal yàlla na ko fekk ci biir aljanna ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di nuyu di ziar bu baax waa kër gi suñu yaay soxna Fama Diouf waaw ak mboolem suñu frère yi nga xamante ni ñu ngi fi